mbokki jullit yi buñ demee ba ñun ñi nga xam ne ay murid lañ war nañoo def taxaw seetlu bu baax li nga xam ne moom la Seexul Xadiim jàngale woon ci njàngalin mu wóor moo xam ne amul rax-raxe ndax yoon wi Seexul Xadiim jaaroon fi la Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tegoon ab tànkam waaye ñun ndax yoon woowu Seexul Xadiim rëddoon ña nga fa wala nekkuñ fa mbokk yi murid benn bu ne wala jullit war naa def taxaw seetlu ndax lii nga xam ne ñi ngi koy askanale ci yoon wi Seexul Xadiim bana ko wala boobu fi taxaw seetlu la mbokk yi buñ demee ba murid dañ naan li ëpp ci ñun la Seexul Xadiim nekkoon dañ ko ni ñukk bàyyi ko fi dem jëfandikoo loo xam ne borom Tuuba nekku ca woon te ñooñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon woowu ñoom la ñu gën a may gëdd mbokk yi buñ demee ba tollu jamono joo xam ne boo waxee dëgg ñu yëkkati aw xal dugal sa gémmiñ ne doo ko fi waxe waaye boo waxee ay caaxaan ñu jox la lem wala suukar ne la gën a la wax mbokk yi lu mat a jàpp xel la kenn mës a gis Seexul Xadiim bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee